fii hôpital bi nag ay baraag la woon kon tey yàlla suturaal nañu ba mu am hôpital ñu am jàkka ci wet gi tey imam Mamour Diop toog nii ki nga xam ne tey doom la ci sama maam Diop gendarme mook ay magam ñu toog nii tey mun naa ne Grand Dakar moo dekkiwaat kan moo ko dekkilaat mu jaare ci sama maam Njànku Samb mu jaare ci sama maam Jobe Càndum ci kan lañ teral taawam bu góor bi la ñuy teral muy sama nijaay Mamadou Samb ñu kon ñëpp di ko wax 100 bi nag li ko waral mooy ñaari Mamadou la woon ñaari yëpp Mamadou lañ tudd Mamadou Samb bi ak Mamadou Diallo bu sama yaay Kumba Bari sama yaay Kumba yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla jéggal ñu bañoon muy jaxasoo moo tax ñu naan kii 100 lee looloo waral 100 bi waaye Mamadou Samb la tudd nga xool tey mag ñi ni ñu daan defee bu njëkk da nga daan toog man sam maam su ma daan yónni ñaari jóoba fi nekkoon ba ci ñett su ma ne kër Jóob gendarme xam naa fi ma yónni su ma ne kër Pa Bamba Jóob xam naa fi ma yónni su ma ne kër Jóob xar xam naa fi ma yónni li ma wax bu dee amul rek samay nijaay nañ jóg ne ma amul kon macha allah koñ bi nag dëkk bee rafetoon ànd bee rafetoon lépp ànd nag ñu doon ànd démb seen njaboot ñoo fi daje tey njaboot gi yëpp fi daje bu ma toogee damay xool ba ak sama xol set tey bu ma gisee Ibou Sène mee toog sama xel dem ci Ablaye Sène yàlla na ko yàlla yërëm ma gis fii Mbàkke gis Souleymane ñu xam ne li fi nekkoon démb ba léegi mi ngi fi dara jógewu fi li xam ne dara jógewu fi mooy tey yaa ami sàmb su toogee nii yaa fan baw toog nii kon mën naa ne koñ bi ñëpp dellu siwaat nañu kan moo yore micro di wax surtout Souleymane Gissé kan moo doon yowlaanal jàkk ci Souleymane Gissé kon nag ndox du bàyyi yoonam de ndox du bàyyi yoonam mag ñi nag li may wax rek ne ñeenti quartier mi ngi nii mag ñi dafa nekkoon ci ñoom ñeenti quartier yoo xam ne yëpp dafa nekkoon ci mag ñi bi ci njëkk mooy xaar yàlla mag ñi fu ñu nekk xaar nañ fa yàlla xaar yàlla soriwul mi ngi nii bi ci topp mooy jàmm gën mag ñi fu ñu toog xam nañ ne jàmm fa gën moo tax seen ànd rafetoon fu ñu nekk ànd na seen ngor a ngi nii waaye am na boo xam dafa naqaree dem muy gore boobu kenn mënul dox dem fa mag ñi ne ngor goo gore boobu nekkoon ci ñoom moo law ci ñun ba ñun sët yi ñuy ànd kon macha allah madame Danso kii nga sagal kii nga teral ba sëñ bi Mbàkke jóge fu sori ay kilomètres sans jaral ko mu daw ñëw kon macha allah sama nijaay Baba Sidibé daf ma woolu ba ma ñëw mu ne ma Ablaye Ndiaye ku ko war a yëg Grand Dakar na ko yëg bul xaar dara man nag nee naa leen maay seen géwél maay seen maabu loo leen ma sant ma def loo leen ma wax loolu laay def ndax man benn seen doom laa samay kilifa ngeen sama lépp ngeen ndax tey kan moo ma yar Souleymane Gissé man xaw ma ndey xaw ma baay samay maam ma yar moo tax sama sant dem Njaay laa sant mais sant bi réer ndax lan Souleymane Gissé ndax dañu foonoon maay caatam fu musaan dem daf may yóbbu dañ daan julli gee mu fàtte ma ci jàkka ji ñëw tëdd si bu fajar jotee mu ñëw ubbi jàkka ji ñëw fekk ma ma tëdd fa imaam bi daan tëdd fa imaam daan taxaw fa la ma daan tëral kon macha allah man su ma taxee fii di wax war naa wax madame Danso li ko commencé ci samay kilifa sama nijaay Baba Sidibé mii toog ak sama yaay Fan Mbow mii toog ak sama nijaay bii président Charles Menel Diouf ak ku dëkk ci koñ bi nee nañ amuñu sa fay ñii ñagal lañ jóge ñëw démb ba léegi ñoo ngi fi kon ñoom nee nañu amuñu sa fay ndax li nga leen teral li nga leen suturaale li nga defal sunu nijaay ji jëmm ji ku ko teral ñoom nga teral ñun nga teral moo tax sama nijaay Baba dafa kontaan ci loolu mu ne ma Ablaye Ndiaye na ko ñëpp yëg fexe leen dugg Grand Dakar ñëpp yëg ko fu ma war a dem rek ma dem fa wax leen ko ndax lan ndax sama nijaay jëmm ji toog Samba Ka sama maam njàng fu mu tëdd si xolam sedd na de sama maam Jobbe fu mu tëdd xolam sedd na kenn merewu la kenn jéppiwu la yaa tax xale yu bëri yàquwuñu yaa tax xale yu bëri nekkuñu agresseur jaay ñu yàmbaa naanuñu sàngara gàcce nga la amal suñuy magu koñ jërëjëf Samba yàlla na la yàlla defal jàmm sama nijaay Cheikh Sow mii damay toog moom yàgg ma analyser ma ne man sama nijaay
mbaax gi mu mbaax ak yëg gi mu yëg doomu aadama ak fonk gi mu fonk dawal nan la def ba nekk alkaati est-ce que kii dina tëj nit dama ko daan wax ndax est-ce que kii dina tëj nit ndax ni mu mel ndax ni mu modesté wàccee boppam fonk doomu aadama kon yàlla na ko yàlla koñ bi daw nga ñëw kon macha allah association Koñu Guy gi nee nañu sant nañ la gërëm nañ la commencé ko nag ci turu sama nijaay Baba Sir ak Charles mel man Diouf ak nag sama tante Ouli Ba mii toog mi ngi jóge ba jam ñaajo ndax lan sama nijaay Modou Samba jaral nañu ko iya jërëjëf yàlla na yàlla defal jàmm Ibou Dia yow nag dama lay bàyyi ak yàlla mooy iya yow Ibou Dia xam nga la war nga koy def ci Grand Dakar ndax sa baay alkaati la woon mu jël retraite dem ubbi bitig di fa jaay xam nga la moom mu doon jaay pour dimbali doomu aadama yi xam ne boobu jamono neexul sama tonton Sall loolu lay dund ak ñun ba léegi day dugg ci kër yi di nuyoo li tax muy nuyoo man mag laa xam naa day toog fu dépense amul mu dugg ci biir këram lem lu tuuti lem lu bari ñu yëkkati ndànk jox la Samba yow ku la sagal ñun la sagal billaay ku la sagal ñun la sagal jërë ngeen jëf Samba am na loo xam ne nag ci tubaab lañ koy wax man dégguma tubaab yaa jàng français te nga jaar ci loxo san tey am na xale yoo xam ne yaa ngi leen di jàngal ci xam-xam di sans sol ci yow nga koy def ci ñoom comme Sidibé boo taxawee fii di wax yow war ngaa taxaw wax ndax sa maam Birete war ngaa taxaw fii wax ndax kilifa nga kilifa du tuuti kilifa du ci yére ci personnalité la mooy sama nijaay bi toog Charles Emmanuel Diouf tey aéroport boo demee balaa benn avion naaw bu taxawul ak xam-xamam avion bi du déplacé wu ñaata doomu aadama lay def lu mat ay téeméeri nit la avion bi def moom mu jël risque yàlla def ginnaaw yàlla xam na si ndaw jërëjëf fàtte woon donc ñu ngi leen di nuyu di leen sant yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di leen jaajëfal encore te di leen masawu coono képp ku fi ñëw Mamadou Samba mi nga xamante ne tey moom la ñuy honoré bésu tey bi mi ngi lay jaajëfal te di wane ni yéen a ngi sàmm kóllëre seen digganteeg moom te di yokk li tubaab naan fraternité maanaam àndu gu dëggu àndu goo xamante ni dafa sincère li nga xamante ni ay valeurs humaines ak capital humaine moo ko lal yéen a ngi koy wane te tamit mi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax comme ni ñu koy waxee woote yomb na mais ñu wuyu la jafe na jamono yuñ toll nii parce que jamono neexul jamono metti na activités yi bëri na daanaka mën nañ ne sax dëkkandoo sax mën na xewle souvent doo fa dem waaye tey ci mbooloo bi gis nañ ñoo xamante ni bàyyi nañ ay distance yu rëy a rëy ñëw teew fii rien que pour jëmm ji di Mamadou Samb donc mi ngi leen di jaajëfal mbooloo nag day baax bu ngeen dajee balaa ngeen di def lu munte am ngeen dékk loxo ñaan yàlla mbooloo bi ñu réunir fii ñun ñëpp ñu commencé li ñu sanc ci jàmm ak salaam yàlla may ñu terminer ko ci jàmm ak salaam donc ngir loolu dañ leen di woo yéen ñëpp ci moment d'union de prière ñu def ñaanu 1 minute parce que ñun ñii ñëpp toog fi tey am na ñoo xamoon nañ Mamadou Samb daanaka yàlla jël na seen baxen bëggoon nañ fekkee bés bi mais fekku leen fi donc dañ leen di ñaan ku ci nekk ci ñun ak ñëpp ñu def benn 1 minute boo xamante ni soit dañuy jébbal kàddu gi ñaan gi suñu jëwriñ suñu sëriñ sëñ Gere Mbàkke wala sëñ Oustaz Mbaye ñu def ñaan wala ñu tàmbali yaa ngi jàppalewul ci côté xam-xam pour nga tekki ci jàng bi nga soxla mi ngi lay jàppale ci côté diine di la jàngal sa diine pour nga jëm ci yàlla kon nit kooku noonu tey képp ku fi teew ci ñun bu la dimbaliwul ci côté bi dimbali na ci côté bi kon kooku yàlla lañ koy bàyyee donc ce qui fait pour ne pas trop monopoliser la parole je vais rendre la parole à Diourine Meng loolu wax puisqu'il faisait partie des personnes qui devraient tenir leur discours pour ñu gagner temps mu wax ces mots qu'il venait ou bien ces mots qu'il voulait tenir à l'encombre à l'image de notre homme emblématique comme ça on gagne du temps donc sans plus tarder Diourine Meng il vais remettre la parole à ce que vous fassiez vos mots de témoignage merci. ma jege tuuti ma taxaw nii ay wax nga dëgg. yaa ngi def li nga xam ne jaay jóg macha allah sama garab yi. rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk ci turam ak ci santam di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bi waaye di ci jiital ki nga xamee ne moom lañ ko jagleel muy suñu mag ci suñu soppe
di Mouhamadou Samb nit ku gërëmul ay jukkoom doo ko fréquenté. Mouhamadou Samb këram mi ngi nii fii laa looy woon ci kër Badou Fall waaye soo añee ba pare fii lay ñëw naan la doog mën a ataaya fa tabarakallahu te su ñëwee suñu waxtaan yépp diine la ndax loolu nag moo ko ñor te feeñ na ci jataay bi nag tey dafa am lu ko couleur muy sëñ Gade nii toog fa tabarakallahu di njabootu suñu maam Cheikhul Khadim kon mu mel ne tey jataay bi yàlla barkel na ko ndax maamam dafa wax ne laa tunaalul barakatu illa bi tabarruki wal barakatu lil mutabarriki kon sëñ bi ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay man li tax ma naw ko ku sant Mbàkke ku ne naw naa la ndax Cheikhul Khadim ndax ci ay téeréem lañ ma initié cheikhu bi ma doon jàngal di taalibe suñu maam Cheikhul Khadim bi ma jàngalee alquran ba noppi te zawadu siraar la ma njëkk a jàngal di góor gu baax di nitu yàlla fa tabarakallahu bokk na ci sama sëriñ yi nga xamee ne ñoo ma gën a marqué kon mu mel ne Mouhamadou Samb dara ñoru ko lu dul lu baax rek moo ko ñor suñu jarbaat wax na ko léegi li mu def Grand Dakar su ko yàlla fayee waxuma moom waaye fameem ñëpp xañ nañ ci te Mouhamadou Samb yëmul woon ci jàngale français rek grande vacances su daan ñëw xale yi nekk ci koñ bi yëpp da leen dajale ci këram di leen jàngal alquranul karim ngir bëggam lu baax bi mu demee ba sëgg yàlla teg ko nattu bii mënoon naa wax ne duma jàngale waaye xale yi daan ñëw ci kër gi mu leen di jàngal yamu ci ay jarbaatam di ko jàppale kon Mouhamadou Samb ñaan yi la ñaanal yépp yàlla na ko yàlla nangu suñu maam Cheikhul Khadim da ko masa dal benn bis muy ñaanal taalibe yi ñépp tàllal seeni loxo mu biral ñaan gi di ko wax ca kaw ba ci yàgg mu wàccee ko yelu ko ndax taalibe yu njëkk yi dañoo bëggoon yiw sëriñ si lu daan def rek dañ leen koy laaj bi cheikh bi tëjee ñaan gi kenn ci ñoom na ko waa sëñ bi da tey dangaa def lu ma yéem ndax mësuma laa gis nga ñaan di biral ba ci yàgg nga yelu mu ne ko tey de def naa ko waaye li ko waral li tax ma yelu ñaan gi dama wax ci sama xel na yow yàlla li ma la fàttee ñaan te mu gën ci man yaa ko xam yàlla nag ñu ko defal kon Mouhamadou Samb biñ fi toogee ci suba ba léegi di lay ñaanal leen la fàttee ñaanal ci lu baax te mu gën ci yow yàlla na la ko yàlla defal yàlla na la yàlla defal gudd fan gu ànd ak wér fa tabarakallahu xam naa kàddu yi du gudd ndax ñëpp dañoo kontaan ndax beñoo jàngee kaamil bi ba yeggal dama ne la dama bëgg a yeeweeku nga ne ma déedéet yow ñuy yeeweeku doo ci bokk bi ma toogee ba léegi ñi ngi may woo am na ku ma jox rendez-vous di ma xaar léegi ma ne ko dafa am suñu mag joo xamee dañ koy sargal te bisam bii dama koo fonk loolu moo tax rendez-vous bi lu mu guddi guddi dinaa ñëw kon fa tabarakallahu ñëpp kontaan nañ yàlla na yàlla kontaan ci bis bi mu mel ne nag soxna si dafa def mbaax gu rëy rëy te ku def lu baax nag war nañ la sant war nañ la gërëm ndax borom bi dafa wax ci hadisul qudsi muy texte inspiré nee na abdi lam tashkur nii iza lam tashkur man ajraytu ni'matan ala yadayhi yow sama jaam bi dooma sant mukk lu dul daga sant ki nga xamee ne xéewal gi nga am ci loxoom laa ko jaarale kon soxna si ñu ngi lay sant di la gërëm teraanga ji du suñu mag ji rek nga ko defal de mais waa Grand Dakar ñëpp nga ko defal yal na yàlla yokk sa sutura yaa xam li nga bëgg yal na la ko yàlla defal yal na yàlla barkeel say njaboot ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam say yëngu yal na jëm kaw yàlla bu mu suufee ñëpp kontaan nañ délégué nag mi ngi nii di ko sant di ko gërëm fa tabarakallahu man sax mënoon naa bañ jël kaddu waaye nag da ngeen may 2 minutes rek ma am lu ma tënk ndax jataay bu mel nii ku fi jóge war ngaa am loo yóbbaale yonent bi nee na ku def ñeent dugg àjjana
te ñun ñu fi toog ñëpp nag àjjana lañ bëgg àjjana rek lañ bëgg mooy lan benn xadis boo xamee ne Abdullah ibnu Salaam moo ko jëlee ci yonent bi nee na yaa ayyuha nnaasu afshu salaama wasilul arxaama wa atimu taama wa sallu bil layli wa naasu niyaamun tadxulul jannata bi salaam bi ci njëkk lay waral a dem àjjana mooy soo dee nuyu sa mbokkum jullit nang ko nuyu ba mu dégg la ndax jàmm dañ koo war a wesaare ci kaw suuf te ki ngay génne sa lamiñ asalaamu aleykum na fekk nga fas ko ci sa xol bari na ko naan sa mbokkum jullit asalaamu aleykum te fasaloo ko jàmm ci sa xol jullit war ta mer noonu jullit war na góorgóorlu ba xolam laab lu muy génne ci lamiñam na fekk ci xolam la ko cibbee kon ñu wesaare nuyoo ci kaw suuf nuyoo lislaam mooy asalaamu aleykum bokk na ci liy tax a dugg àjjana ñaareel bi mooy joxe ñam te ñun dañoo am mag ñoo xamee ne mën nañ cee roy joxe ñam mi ngi bëgg a tumuranke nag waaye mag ñi dañoo fonkoon joxe ñam kon yonent bi nee na bokk na ci liy tax a dugg àjjana mooy joxe ñam ñetteel bi mooy jokk mbokk xoola tey ñi fi daje ñëpp mbokk moo leen fi indi ak kóllëre ngir Mouhamadou Samb mii wasilul arxama muy lu am solo waaye nag sëñ Gede nag léegi portable mi ngi bëgg a yàq jokk mbokk waaw leen nekk ci sol say dal génn sa kër seeti say mbokk yamu ta nga toog sa kër composé woo sa mbokk ndax nitu yàlla yi dañuy wax ne su fekkee da ngaa sol sa dal di seeti say mbokk nee na soo dee dox pënd bi nga xamee ne mooy jóg ci say dàll pënd boobu yàlla da koy soppali nuage ay niir ay xambaar yóbbu ko ci dëkk yoo xamee ne ña fa nekk gëmuñu lislaam yàlla def ko ay niiri ndox taw ko ci seen kaw ku naan ca ndox moomu ba nga génn àdduna nekk jullit kon mbokk yi jokk mbokk lu am solo la yonent bi nee na silu arhamakum walaw bi salaami nee na na ngeen jokk seeni mbokk nee na donte sax da ngeen fay dem ne leen asalaamualeykum bi ci mujj nag mooy naafile guddi mooy compétition bi nag ku raw sa mbokkum jullit ci naafile guddi nga ko rawee lu jafe waaw te ku ci góorgóorlu rek yàlla dimbali la muy naafile guddi kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax loolu moo tax sa maam daana wax naan ñett ku ko def fukki yoon wala juróom-ñaari yoon yaa ngi ci yoonu àjjana taalibe yi na ko yan ñett la ñuy def juróom-ñaari yoon wala fukki yoon mu ne bi ci njëkk mooy sàcc fukki yoon biiral fukki yoon seede lu dul dëgg fukki yoon Cheikhul Qadim nee na loolu ku ko def ñett yooyu nga def ko fukki yoon nee na yaa ngi ci yoonu àjjana ngeen baal ñàq wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Shukran jaajëf Oustaz Mbengue di leen ñaan pour ñii di ñëw waxtu moo ñu tënk képp ku jël sa kàddu man maa yore chronomètre bi parce que lépp lu ko daan organisation pour ñii di rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi gannaaw bañ sante yàlla julli ci yonent bi ñi ngi wax ci kàddu Seynabou gannaaw ba ñu nuyoo Mouhamadou Samb yaa Diallo jërëjëf Diallo mébét bi nga am ci Grand Dakar yàlla na la fi yàlla bàyyi ba nga mottali ko Mouhamadou Samb décoration bi sargal bi ñu sargal la yàlla na la jig yàlla na la fi yàlla bàyyi waaye ki la sargal il faut ñu wax ci moom ndax ki la sargal Grand Dakar la juddoo Maam Jaara mooy yaayam Maam Jaara Mamadou Ngom mooy baayam 1949 la ñu dagg Grand Dakar lotisi ko suñu bàyyi lañ ko dagaloon jëmm ji tëbul koñom rek ñëw sargal bii koñ déedéet kon ñu laaj ko diw bu baaxee dañ naan laaj leen mbokkam yaa ngi nee toog kii lii mu def fii loolu la nekkee Grand Dakar ga mu dëkk koñ ba mu dëkk jàkka jafane ñu di ko wax jumaay maykan lépp loo xamante ni nii lu baax la ma ngi ko fay def guddi ma ngi ko fay def bëccëg madame Danso Seynabou Diouf
yal na yàlla bàyyi la ak sa sago jëmm ji lépp loo xamante ni nii lu baax la ci biir këram muy yaayam muy ay magam muy ay ndijaayam lépp loo xamante ni nii lu mu war a def la Seynabou madame Danso mi ngi koy def kon nag dama wax ne lii nga def fii muy sargal kii nga xamante ni nii jàngalekatub alxuraan la mënatoo sargal lu ko ëpp déedéet xanaa rek nga sargalaat leneen waaye kan nga sargal jàngale alxuraan lan moo ëpp alxuraan gisuma ko de madame Diouf madame Danso yal na yàlla bàyyi la fi man sama jarbaat nga te it sa ndey gërëm na la sa baay gërëm na la dama bëgg balaa muy wax ngeen yéen ñëpp ngeen jóg tàcc ko ndax ku def dégg ku deful doo dégg dara madame Danso ngi nii taxawal fii wax ndax yow ku war a wax nga jërëjëf sama jarbaat bu ñaawul bi xanaa xoolu leen ko Linguère may mag ku mel ni Baye Matar Diop ku mel ni Demba Diop ak ku mel ni imam Mame Demba ñëw fekk fi jigéen ñi aussi ku mel ni Mounas ku mel ni Ndeye Awa ñoom ñëpp maa ngi jël nuyoo bi ngeen jàllale ma ko jigéenu waa koñ bi yëpp fekk fi Umu Xayri moom aussi mu nuyul ma waa Ñaatali yëpp kon kontaan naa torop ci bi ma leen fekkee ndax ñun amuñu lu dul Grand Dakar bi may ñëw je me suis posé 2 questions dama laaj tey lan moo xew ñu ne Jean la ñuy Mamadou Samb la ñuy sargal kan mooy Mamadou Samb mooy ki nga xamante ni xam-xamam dooleem lépp da koo jox ci xale yi kooku mooy Mamadou Samb kon tey ñun ñëpp ñi nga xamante ni ñun ñoo dëkk Grand Dakar non seulement li honneur la mais défi la ndax ñun ñëpp ci war a jàpp ba tax na nag maa ngi sant bu baax a baax Charles ndax gis naa taxawaayam ci bés bi di sant madame Danso waaye nag lépp lu yëngu la ko yënga ko ëpp doole di sant sama grand frère Ibou Dia ndax Ibou depuis 2025 chaque jour mi ngi sargal Samb ci plume bi ko yàlla dénk moom ci lay jaamu yàlla amul fu mu ko dugalul Facebook Instagram fu ne dugal na ko fa taxul mu bàyyi bu mënoon a indi tey Jomaay fii Ibou dina ko indi amul benn autorité boo xamante ni Ibou Dia dem na fa gis la pour nga ñëw sargal Samb waaye yàlla jaarale kon ñu ngi lay sant bu baax a baax ndax ñun lépp lu waaye defal Grand Dakar ñun nga ko defal ndax Grand Dakar lañ juddoo fi la ñu màggee lépp lu ñu am gannaaw yàlla Grand Dakar la ñun nous sommes un produit de Grand Dakar valeur yu ñu am ba fu ñu mënti nekk ñu naw ñu Grand Dakar la kon suñu sañu lépp lu ñu am ci lu baax dañ koy indi Grand Dakar Ibou nag nekk nit koo xamante ni c'est un frère mais nit ku mën a jàppale nit la parce que moom madame Danso mi moo ñu ko indil ci coopérative bi ñu jël ko comme mandataire ba mu àndeek moom dem ci moom xamal ko ne dañoo war a sargal saa bi mu ñëwee woowaat ma dama dem waxtaan ak sama président ndax man maay vice président coopérative bi xamal ko ne ki ñuy sargal Grand Dakar la dëkk te li dooleem yëpp Grand Dakar la ko def kon ñun dañ ko war a jàppale boobu nag mooy jàppale madame Danso jàppale Charles jàppale képp ku nekk ci koñ bi parce que suñu fierté la moo tax ñu jël terrain boo xamante ni 180 mètres carrés la jox ko Merci madame la présidente. non yemuñu foofu waaw may leen ma tuuti ma eggale may leen ma tuuti yemul foofu de may leen ma tuuti. dunoo bëgg ngeen dem ko pourtant parce que dunoo bëgg ñëpp bu soobee yàlla samedi bi ñu ñëw dañ koy def ci handicapé am na pas bu ñu fay may terrain te loolu yëpp grâce à Ibou Dia ndax pilumam bii bu sañoon lépp lu ñu am ci lu baax dañ koy def Grand Dakar
lu ci war incha allah danañ ko def kon ñun ñu ngi leen di sant. président balaa ñu ñëw. waaw léegi am na beneen enveloppe bi moom li nga xamante ni dafa nekk ci suñu coopérative bi yore suñu communication li may wax rek ndax sam rak nekk ci dara nga fekk ko fi ñun ñu ngi ci coopérative bi depuis 2015 ci ay kii yu wóor la ñu am nous sommes reconnus par l'État kon Ibou ñëwal jël terrain bi jël enveloppe bi yow yaa ko koy jox. terrain baa ngi nii keroog bu ñu koy laaj carte d'identité bi Ibou di ko ko laaj xamul lu tax nga ko doon laaj mais lii nañu bëggoon ñun Grand Dakar la ñu tiitaroo Grand Dakar lu ñu am ak fu ñu mën a yem ak lu ñu yàlla mën a wërsëgale ñun Grand Dakar lii lañ koy yëngu. dañ koy accompagner waxal seen enveloppe. waaw te terrain bi dañu fexe fu placé comme moom ci xam-xam la ñu yëngu te hasard amul ñu fekk fa nga xamante ni mooy université Iba Der Thiam ca gannaaw ñu jox ko fa daggal ko fa 180 mètres carrés kii yaa ngi nii juróoma ci yaa koy nangu waa kay am jox ko sa sœur dinañ ko accompagner bu baax. waa ki koy jël nag mooy magam. yaa Ami Samb mooy lay jël enveloppe bii nga xam ne tey waaye nañ leen waxante dëgg madame Tanso yaa tax sama nijaay am terrain sama nijaay am na terrain ndax Ibou Dia sa papa fee mu tëdd kontaan na de Ibou Dia sa papa merewu la de Ibou Dia sa papa kontaan na de ndax nag tey sa baay bu defee loolu dafa mel ni sama yaay Ayda la ko defal ndax sama yaay Ayda maa ngi nuyu mbooloo fi teew yëpp kenn ku nekk ci turam ak ci santam di ziar suñu mbàkke boobu toog ndax duñu yëkkati kàddu mu ko te sànniwuñ ko loxo ne ko ñaanal maa ngi nuyu waa Grand Dakar kenn ku ci nekk encore ci turam ak ci santam di rafetlu seen toogaay ak jotaay bi tey nag j'ai pas les mots ndax ki ñuy sargal dafa mel ni dafa tourné moom sargal boppam moom yàllaa ko sargal yàllaa ko teral ndax Jean dafa dijjee muy Mamadou Samb fiyam yépp ci éducation ku xam mouvement xàll yoon xam ni éducation moo ko ñor ku xam mouvement xàll yoon xam ni renouvellement de la classe politique mais ku xam mouvement xàll yoon xam ni dafa joxe boppam ba jeex tàkk ci biir Grand Dakar pour changer xaru kanam Grand Dakar mais pour aussi mu ñu xàll yoon bi wan jeunes yi nii ñoom les puissants de Grand Dakar mën nañ gérer seen Grand Dakar te mën nañ defar Grand Dakar lu ñu bëgg ci Grand Dakar ñun ñi Grand Dakar nampal ñu am xol bi am yëg-yëg bi ñu ñoo mën a defar Grand Dakar ba tax na mouvement xàll yoon ba nekk présidente bi nekkul mouvement de soutien mouvement xàll yoon mouvement politique la mouvement xàll yoon mouvement bu soxla mairie Grand Dakar bii la pour liggéey Grand Dakar waaye ñoo ngi yéen ba présidentielle incha allahu rabbi mouvement xàll yoon day am liste pour mairie Grand Dakar mais mouvement xàll yoon day taxaw pour législative bii ci député yi ndax Grand Dakar mérité na maire bu dëkk Grand Dakar mais waa Grand Dakar mérité nañ représenté seen bopp ci biir assemblée nationale mérité nañ ko donc Jean mi ñuy sargal tey œuvre lu bëri ma di ko dégg man jàngaluma mais xam nga 40 ans boobu ñun ñi nga ca fee di bii ak di aay sax boobu xam naa defaguñ ko ndax boobu mën na fekk juddooguñ mais œuvre li fi def Jean li fi def moom moo des ci analyse Jean nu mu taxawoo Grand Dakar jàngal nit ci bénévole former des cadres former des entrepreneurs nga former ñu nga xam ne mën nañu yore seen foyer kon Jean dafa contribuer ci société bi Jean mu former ay nit ñoo xam ne joxuñu ko dara te xam nga ni jamono ji neexul waaye nga jël say propre moyen def say propre classe jël ay xale di leen jàngal te Jean ba muy jàngale temps bi muy jàngalee dafa naa Grand Dakar metti woon na ndax y avait les 3 cinémas xale bu ci ñu woo jàng yaa ngi ci cinéma yi cinéma Al Akbar cinéma B ak li fi xewoon Grand Dakar yëpp ay nettali am nañ ko ci donc Jean bu dédié sa vie pour recadrer la jeunesse de Grand Dakar ñun tey bu ñu ñëwee du ko sargal ñun fierté la ñu sargal bu mel nii léegi nag leçon ba ma siy tiré mooy ñu mel ni Jean dañoo bëggaat mu ñëwaat Grand Dakar ñu raw Jean dañoo bëggaat mu amaat Grand Dakar ndax bu la Grand Dakar nampatalee nga nekk santé war nga jël benn jour ci sa at bii nga liggéey yëpp jagleel ko mais di màgget yëpp nekk Grand Dakar nga faj leen ci gratuitement mais bu la Grand Dakar jàngalee nga nekk professeur anglais ba nga jël benn jour ci sa 1 mois
nga encadré ko ñi nga xam ne dañuy def BFEM ñi nga xam ne dañuy def bac mais ñi nga xam ne yaa leen sut àlliwoo bénévole boobu moom mu nekkoon dama bëgg ñu sampaat ko biir Grand Dakar dañoo bëgg a defar Grand Dakar Grand Dakar beneen xaru kanam la ñu wax waaye Grand Dakar ak xàll yoon maanaam image bu dul jeex la bu dul fay looloo mi fi indi tey Jean nag bii première édition rek la dañ koy defal da koo mérité parce que ku passé toute sa vie au service de sa commune mooy belle commune bii di Grand Dakar donc lu ma ko defal man lu ma ko defal ak lu ko nit ñi defal xeeb nañ ko Jean maa ngi lay ñaanal tey sargal bi première édition la waaye yàlla na def mu biyee màq topp ci yow sargal nan la tey mais maa ngi ñaan ëllëg ñu jël suñu référence bi di Charles Diouf muy président association bi Grand Dakar yëpp xam nañ ko ci lu baax ñu sargal ko moom ëllëg mu nekk yeneen sargal parce que Grand Dakar mine d'or la Grand Dakar dafa am loo xam ne potentiel boo xam ne muy nelaw ñu war koo yee léegi nag ñu am jeunes yu taxaw muy mouvement xàll yoon mouvement boo xamante ne comme ni ma wax rek du mouvement de soutien mouvement bu soxla mairie Grand Dakar bi pour defar Grand Dakar ànd ak ñi mu war a àndal defar Grand Dakar mooy mouvement xàll yoon mouvement Jean mi ñuy sargal tey comme ni ma la wax rek puis première édition la mais dina am deuxième dina am yeneen sargal lépp jug pour defar Grand Dakar mouvement xàll yoon bii mooy wax ni tey jii nekk man ma nekk président taxawaaluwul fenn ci nit ñi niñ koy defee parce que nit ñi dañuy jaay ni dañoo bëgg mais bëgguñu madame Danso mii taxaw bëgg Grand Dakar moo bëgg Grand Dakar parce que moom mi ngi jaar ci yoon bi nga xam ne ko ci fekk si di nga gis ni moom Grand Dakar bi koy teel ba tax maa ngi remercier mbooloo fi toog yëpp di ma remercier sëñ bi maa ngi toog mais di remercier sama waa coopérative ndax sargal nañ ma man coopérative sancal ma jas boobu man membre laa fa Ibu moo ma fa yóbbu Ibu sama xarit la waaye kii doon wax nii rakk Ibu la waa coopérative nga dem di liggéey ci nit ba nit ñi reconnaître que ni yow jàmbaar nga ñëw ànd ak yow di sargal ci sa biir gox loolu defe naa ni jàmbaarte ki gox bi meññ na doom boo xamante ne nii maanaam kenn ko ni cam te du ñu mel ni man bëri nañ biir Grand Dakar coopérative boobu nag du tey lii li ñu def nii rek parce que coopérative bi am na ñu ngi préparé Grand Dakar 2 Grand Dakar 2 ñu ko xam fii bëri na loolu lépp rek ci bëgg Grand Dakar Grand Dakar am ay terrain Grand Dakar 2 à Diass à 180 mètres carrés terrain yu social nga xam ne képp ku bëgg ci kër ndax kër yi léegi fees na mun nga koo am ku bëgg leneen fu dul Grand Dakar yi fu dul Grand Dakar 2 bi ñuy créé mun nga koo am lépp ci sancal ma Diass ñu am kay du leer mu nekk mu mun a def social lool di remercier bu baax monsieur Guèye mi nga xam ne mooy président coopérative bi waaye di remercier tamit Khadim mi toog fii ci mbooloo gi aw ma seen fay du ma pare mu ko tamit te remercier wu ma ndax waxtu bi dañoo tënk monsieur Lamine Gueye mu ngi nekk Pikine moom mooy président mouvement xàll yoon waaye Lamine Gueye basé à Pikine di def lu am solo Pikine def bu am solo boobu Pikine ma gis moom moo wukki samay bët ba ma bëgg lu ni mel def ko fii à Grand Dakar mu jàppale ma ci nag sur tous les plans moyens financiers ci xam-xam ci lépp samp ma Grand Dakar pour renouvellement politique ba mu la ne wax mais pour changement ñu ne génn ba présidentiel incha allahu rabbi di gërëm bu baax sama borom kër ndax moo ma bàyyi mu ñëw fii mais di gërëm sama waa Calabas takku liggéey bi fu ma jógee ñu jóg waa Grand Dakar fu ma jógee ñu jóg di gërëm bu baax tamit waa Grand Dakar koñ bi ma jógee muy ñoom tonton Gouda Mbaye ak ñii ñëpp saa yi bu ma jógee ñu jóg li ma bëggoon wax yépp sax sama xol moo fees sama xol ndax journée bi dafa wuyu borom journée bi man journée bu macha allah la daal li ma bëggoon wax yépp mooy loolu di bërëm nit sama borom kër ndax yaa jàppale la ñu wax moom bu ma bàyyi woon ma ñëw fii du ma ñëw du ma wax donc maa ngi koy gërëm di ko sant mais di gërëm waa Grand Dakar rek di leen wax ni seen doom a ngi nii di leen wax ni ñu ngi présent ci pépp nag côté boo leen ñu gis ak boo leen ñu gisul di gërëm sama waa kër sama yaay di gërëm sama ndijaay tonton Pan ndax moom dafa maa jàppale mënul ñëw tey parce que dafa am fu mu dem mais duma ko fàtte mu ko di gërëm waaye di gërëm suñu maman bi ñu fekk si koñ bi mu ñëw ñu yaatal ñu di gërëm suñu papa bi toog tey di Demba Diop bàyyiwuma kenn di gërëm sama waa association bi sama sœur yi ak ñi may àndal ñii nga xam ne fu ma jógee ñu jóg maa ngi gërëm ñëpp di leen waxaat rek madame Danso présidente mouvement xàll yoon seen doom a ngi nii rien que pour defar Grand Dakar rek looloo ñu tax a jóg te lii c'est une première rek def na yeneen ak yeneen incha allah. ah tàccu leen madame Danso. maa ngi nuyoo waat maa ngi gërëm madame Danso et di ko ñaanal yàlla lépp li nga xam ne bëgg na ko yàlla na ko yàlla jox. ah en plus aussi Charles Emmanuel Diouf sama rakk la
man ak moom on a vécu ensemble ci benn néeg pendant au moins 2 ans ou 3 ans bokk nañu nekk mu nekk nit ku jàmbaare ku baax ku nangoo jàng ba nga xam ne fu mu nekk nii moom il s'est forgé lui-même xam naa ko bu baax gis nga bu doon jàng fii Taïba Charles musul jël 2e il a été le premier de sa classe jusqu'à classe de CM2 école tëj muy dem ci sëwru di fa toog sëwru naan ko mais loo fii def mu ne ko damay jàng tailleur bi mu ne ko yow tu es toujours le premier de la classe da ngay réussir à l'entrée en 6e nga mu ne non je ne sais pas de quoi demain sera fait léegi damay su dee nag jàngatuma ma man sama métier xam nga bii kon kii dafa mus di calculer boppam dugg ba muy jàng ba dem CQD def fa 3 ans génn dem Air Afrique ñëw toog nekk mécanicien gis nga ay ñi mu doon jàngalandoo dañu contenté wu ci li ñu nekk moom nag fu formation avion génnee Charles Faye ay millions dem jàngi bu la génnee loon ay diplôme yi mu génnee da nga naan déedéet moo tax il commande des ingénieurs et noonu la nekkee ay moromam yi mu doon formation ñoo ñëpp toog nañu retraité c'est le seul mooy continuer di liggéey. et xaaral tuuti gis nga boobu ñu koy xeex fe naan salaire bi ñu koy jox millions yi ñu ko dafa ëpp nuñ ko wàññi moom mu bind lettre de démission xam na ne bu demee ci àddina bi jàpp na leen téye leen bàyyi naa ñu ne ko doo toog doo bàyyi salaire bi gars yi dox dafa dañ koy wàññiwu duñ koy yokk kon mi ngi noonu man tamit am na yoo xam ne acte yoo xam ne doon naa ko def vraiment tey nag mooy wane ne rëcc musuma ko ba très bien ndax dama doon jàngale ay xale yoo xam ne seen parents yi amuñu woon bu weer deewee ñoom laay njëkk a woo seen tur diw nga ne waaw mën na la fay nga bu yàgg booy sax dañ may xool jaaxle diw fay parce que damay bañ seen moroom yi dinañ ko ñaawalee parce que da mos a toog ma dégg élèves yi di xas benn élève ci classe bi nan kii nu ñu bëree tiitar nekk ne ñii duñu fay 100 loolu la xale yi doon wax seen wér naan kii mu dina fay sax mais day yéex ñu ne waaye bu ñu waxee nekk ne ñii lu ñu yore xaalis yi duñu fay man de ay téesi noppi leen waaw noonu laay nekkee ak ñoom xale yooyu tey jii nag loolu dajeeloo ma xaalis mais kii jox na ma loo xam ne tey jii terrain de 180 mètres carrés ak fu mu wax fa la nekk tey loolu ay millions la te ay millions la man ce qui m'intéressait dans la vie c'est de voir booy yi dëkk Grand Dakar fii ñëpp réussir man xawma histoire xawma dara ba loo ma wax je ne me suis jamais défendu dama musa bàyyi sama bopp ak yàlla su ma jullee ne yàlla kat yaay sama boroom am na nit ñi wax di wax lu nekk ci man yàlla na nga ma seetalal day dama nelaw may def ay sama zikkar di leen jéggalu yàlla ne dañu xamul moo tax ok jërëjëf merci jërëjëf waaw léegi ñu ma xaar madame Danso dafa am teraanga yoo xam ne madame Danso teral nga ñu suturaal nga ñu nii nga ñu suturaale yàlla la yàlla suturaale noonu kii jël kàddu nag Awa Kadam jarbaat la tey mi ngi nii dafa waroon fu mu waroon dem waaye dafa ne day bàyyi lépp ñëw toog ngir sama nijaay kon am Awa asalaamualeykum mu waree taan loo waay man nag maa ngi tudd Awa Kadam nekk jarbaat ci Mamadou Samb mi mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay waaye dafa nekk nijaay boo xam ne rajo bi Ablaye Ndiaye moo koy defee naan dafa nekk nijaay boo xam ne jàppewul ay jarbaatam jarbaat daf ñu def moom ay doomam ay doom lañu def ñun ay jarbaatam lu ñu ko may wallahi azim ñun ñii la koy séddalewaat ñun ay jarbaatam xoolul lu ñu def ci kër gi xoolul lu ñu wax ci kër gi lu ñu neex rek neex na ko mu doon ku ñu bëgg ku ñu yërëm ku ñu dimbali ku ñu jàpp
te jàppale ñu laa wax daf ñoo jàppale ñu mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay sama yaay moo topp ci moom mii moo topp sama yaay te li muy def ci man mii loolu lay def ci képp ku mu bokkal ñi ngi koy ñaanal ci barke salaatul fatiha bésam bi yàlla na doon bés bu ko jig yàlla may ko fan wu gudd may ko wér bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi koy ñaanal lool ñun ay mbokkam nag dañu kontaan ci moom kontaan nañu ci moom ba fu kontaan mën a yem bu ñu ko waxee ak bi ñu ko waxul ku ñu jàpp la ku ñu jàppale la ku ñu bëgg la ku ñu yërëm la kër gi kër baayam la waaye xoolul ñun ay jarbaatam def nañu wala wax nañu yar ñu jàppale sunu ay doom bëgg sunu njaboot bu ëllëgee ñu mën ñoo yor seen bopp ci loolu lu muy defal waa mbedd mi loolu la ñuy defal ñun ñu ngi koy sant di ko gërëm di ñaanal dogal lii mu jaar ci ay loxoom mu am ñu ngi koy ñaanal di ko sant di ko gërëm di ñaan yàlla na yàlla barkeel liggéeyam li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal di jaay Seydina Muhammad